xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteeg bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag jëf ji nga xam ne nag kii di Adji Mbergane Konaté daal dina koy def transhumance la ñu ko mën a woowee wala sax ñàkk gëm sa bopp ndax moom mii kat daal dinañu koy investir ci liste takku wàllu bi 24e place moom Adji Mbergane. ginnaaw loolu le nag tourné na la do li nga xam ne nag moom moo di liste boobee di takk wàllu waaye itam fu séenee jubali fa nga xam ne nag moom moo di camp pouvoir ba mu di Ousmane Sonko ak itam Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw nag ba nga xamee ne nag ay fan des ci li nga xam ne nag moom moo di élection législative yi ku nekk xam fa nga féete moom Adji Mbergane nekkoon APR jël na dogal wan ginnaaw liste boobee nga xam ne investir na ko fa séenee votel ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ak waa Pastef kon nag lii nga xam ne def na ko mën nañoo wax ne transhumance la ndax loolee kii nga xam ne moom moo di leader ba di Ousmane Sonko da koy bàyyi mu daal di jàll ndax moom Ousmane Sonko wax na ne transhumance du am ci parti bii nga xam ne moom moo di parti Pastef loolee nag des na ci xam dara boo élection législative yi jàllee des nañu xam ñi nga xam ne ñëw nañ ci ginnaaw gi que ce soit muy Mame Boye Diao ak ñeneen ñoo xam ne dugg si nañ Adji Mbergane mi ci mujj ndax ki nga xam ne moom moo di leader ba di Ousmane Sonko la mu waxoon daf koy daal di dëggal wa ilaa day bàyyi ña nga xam ne ñoo fi ñëw sey ci li nga xam ne nag moom moo di parti bi loole nag des na ci xam dara te jàpp naa ne mbir mu ni mel nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi wala sax ñi nga xam ne ñoo ŋànk parti bi duñu nangu li nga xam ne nag moom moo di transhumance di am ci li nga xam ne moom moo di parti bi di Pastef ndax loolee rek lañu yàgg daal di xeex ko nag loolee des na ci xam dara du yàgg dara